dan leen ak jàmm ñu xëy taxañ yéene kaay xëyandoo tàmbaleeg direct news nag wàllum élection législative ak wàccaay naka coow la ne sa cobooy ubbil yéene kaay bi ñu bëri naka ñoom contre Khalifa Sall la ñu taxawee ndax gis nañu naka mbir mi dafa am parparloo goo xamante ni kenn mënu su ko wax ci tànn bi ñuy tànn naka ñi war a teewal askan wi naka ca penc ndaw réew mi ci coalition Yewwi Askan Wi loolee tax naka ñu si bëri ku ci mel ni naka Moustapha Guirassy ak ay éléments yu ténor yoo xamante ni ñoo ngi faree ci l'opposition bi nag ñoom dénoncé nañ bu baax a baax procédure antidémocratique bi nga xamante ni si Yewwi Askan Wi amal nañ ko ci tànneef bi cey élection problème yi tàmbali na le quotidien yéene kaay dikkaat ci contestation moo na ñaxtu bi nga xamante ni si ñoo ngi koy amal ci investiture tous égaux à Yewwi Askan Wi la ko yéene kaay bi duppee maire ba photo bi nga xamante ni Jamil Si naka am na ko Bamba Dièye ak Guirassy Cheikh Tidiane Dièye ak seen ñooñ naka daanaka ñoom ñëpp naka dañoo mer ci tànneef bi nga xamante ni si waa Yewwi Askan Wi amal nañ ko ca Dakar naka Barthélémy Dias moom moo ngay menacé waa Benno Bokk Yaakaar waaye itam di gën a diisal këddënam naka waa DG naka la ñu xamle rek moo di société civile si jamono ji moo ngi ouf le froid mu di coow loo xamante ni judd na ci diggante Yewwi Askan Wi rawatina liste Ndakaaru bi nga xamante ni dañ ko dal dee rejeté naka Barthélémy Dias la moo xamle moo di dañu ko soppat ñi te ñi ko amal li ñu wel naka moo di ñi fi toog di waa nguur gi législative 2022 confrontation boo xamante ni ubbeeku na ak Yewwi Askan Wi wàllu investir ak tous les dangers le grand défi de Benno Bokk Yaakaar am défi bu mag a mag ci li nga xamante ni si moo taxaw seenu kanam di coob booy bu mag di coow loo xamante ni si daanaka moo ngi tukkee rek ci gannaaw ba ñu rejeté liste bi nga xamante ni si moom la waa Yewwi Askan Wi indi pour diwaanu Ndakaaru le témoin yéen kaay di témoigné te xam ne Yewwi Askan Wi nag si jamono ji moo ngi jege naka suux naka Barthélémy Dias moom daal dee di joŋte bu baax a baax Benno Bokk Yaakaar di koñe moom naka xaarul benn yoon naka di xaar naka ngir tontu rek gannaaw ba ñu leen tuutee baaroom rek la ñu daal dee génn rek ngir indi seen tontu bu forox toy ubbil yéene kaay bi Les Échos yéene kaay waxaat naka Yewwi Askan Wi verse Benno maanaam naka ab combat boo xamante ni daanaka dina métti de l'équilibre de la terreur la ko tuddee ndax yéene kaay bi ne ni ki démb boog ak léegi ñoo ngi jaamalante ñoo ngi duyanante ñoo ngi joxalante ay kaddu ndax foofee ni ki démb ca DG naka Barthélémy Dias naka daanaka indi na fa scandale di accuser Macky Sall naka waaye itam di xamle naka dina jàmmarlu ak moom ci nii wala ci nele Déthié Fall moom nee na naka mbir moom bu jaru sax ñuy sonn du am sax élection bu fekkente ni liste bu Yewwi Ndakaaru naka am bokkul ci élection yi Benno Bokk Yaakaar décide dina faire face ak waaye itam di avertir naka ni mois de mars la fa xew naka boo moytu naka dina répété aussi pays bi ndax am na loo xamante ni si ñoom nee nañu duñu ko bàyyi benn yoon mu jàll ndax buñ ko bàyyi mu jàll naka dafay niru loo xamante ni si démocratie amul ci réewum Sénégal bés bi le jour duppee ko ni pagaay maanaam peccub sabar gu tas la woo xamante ni daanaka ku la neex nag ak fa ngay fecce daanaka loolooy gënoon a fës Serigne Mansour Sy Djamil Bamba Dièye maître Moussa Diop ñoom ñëpp naka dañuy accablé ki nga xamante ni moo di Khalifa Sall ndax jàpp nañ ne moom na mu taxawee ci mbir mi daanaka dafa xaw a jeng li ci Yewwi Askan bu Ndakaaru naka daanaka bañ ko menacé d'invalidation Barthélémy Dias moom indi na safara maanaam xirtu na foofee nag ni ki démb daanaka ba mu saf waaye nag si jamono ji ñi nga xamante ni moo di waa société civile naka ñoo ngi jéem a jox tànki jàmm ngir rek rataxal mbir mooy waaye nag waa DG ñoom naka ñoo ngi tegaat Barthélémy Dias ci raay Vox Populi enquête yéene kaay le mandat yéene kaay ñoom ñëpp naka daanaka ci mbir moomee la ñu xëyee di mbirum Barthélémy Dias ak ñi nga xamante ni si moo di seenu liste boo xamante ni si boo moytu naka daanu ko invalidé ngir ci élection législative yi ndax loolee nag la ko sooke bokk na ci daal ñoom jàpp nañ ne amul leen loo xamante ni respecté nañ ko ci parité waaye Barthélémy Dias gëmul loolu ndax dañu jàpp ne seenu liste boobee naka gannaaw ba ñu ko duggee bu ci biir dañ koo soppal ngi indi leen beneen waaye ba ñu leen wan nekkul ne boobu la ñu xaati mën ba noppi war ko déposé lii quotidien dikkaat ci coup fure bi nga xamante ni Pape Djibril Fall ak Amsatou Sow Sidibé journaliste boobee naka gannaaw bi nga xamante ni si dafa dem ak appareil car leneen naka moom si jamono ji kenn mu ne su koo gis kenn mu ne su koo jot dani ma lan Walf Quotidien xëy dalal naka keneen koo xamante ni si ndax àdduna ci biir yéenekaay bi lu bare bare ci wàllum teer gi poste bonne gouvernance ak li nga xamante ni moo di quotidien di Abdou Latif Coulibaly les docteurs leçons maanaam ay leçons yoo xamante ni Abdou Latif Coulibaly doot na koo jox dégâts sur le terre naka nee na xel xalaatu naka mu nekk loo xamante ni ab sabotage politique la boo xamante dañ ko organiser ci ñi nga xamante ni si ñoo am dégâts yi foofee ca terre train express régional la mu xamle ci biir yéenekaay bi nee na naka fi mu ne nii naka faaw rek ñu soppat ni mode de gouvernance bi nga xamante ni moo am ca poste ba nee na bu ñu xalaatee naka bonne gouvernance naka neenkom pas aux autorités politiques ñoo ngi nax suñu bopp ndax bonne gouvernance ci ñoom ñooñu rek la war a jiitu su ko defee naka ñi topp si gannaaw mun a doxal lu am solo moom journaliste bi ci biir yéenekaay bi nag xam ne nag amul lenn loo xamante ni naka yomb na ci liggéey gouvernemental ndax jàpp ne naka ci kaw ba ci suuf lépp a métti waaye du ngeen bàyyi yéen a nga ci moom Abdou Latif Coulibaly dénk na suñu naataango Walfadjri quotidien nee na moom mi nag bokk na ci ñi nga xamante ni ñooy gën a assister président de la république wax ci tàggat yaram ak suñu làmb yéenekaay moom nag ab seetlu bu mag la xëy def nag ndax gis na ne nag ay mbër yu bari naka dañuy gaañu laataa ñuy amal seen combat ci arène bi moo di ay méthode d'entraînement yoo xamante ni si daanaka mbëri ñu ngi koy amal loolee nag war nañ koo mun a xoolaat bil yéenekaay bi nee na nag si jamono ji ay cascade ay ki gaañu yoo xamante ni daanaka bari na lool ci combat yi nga xamante ni dañu koo taxawal dem ba war a am rek ay gaañu am ci ak coach Lamine Diaw ci biir yéenekaay bi nee na moom mbëri nag dañuy def poids bu bari ci seenu yaram moo tax ñuy faral di gaañu ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg